وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk si àddina si di jiital si nuyu bi His Excellence président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm ak ñi mbokkal liggéey di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ñaanal képp koo xam ne waxtu wi mu ngi la fekk lopitaan sa yaram su tante yal na la yàlla may wér ba nga delluwaat sa biir njaboot di ñaanal képp koo xam ne caabi la féetee gannaaw ci jamono yi toll yal na yàlla teggil la nattu bi ba nga delluwaat say biir njaboot di ñaanal waaye dawlu yi di ci jiital suma pa Alxaaji Moustapha Mboup di ko ñaanal jàmm ca fa mu nekk ak képp ku mu fa fekk di ñaanal suma yaay Ajaratu Ndeye Yacine Ndiaye mi nga xam ne moo fi des yal na ko yàlla bàyyi ci kanami njaboot gi ba ca kanam ak kanam di nuyu suma ñaari ustaas yi nga xam ne toujours ñoom laay bokkal jotaay bi di suma ndeyjoor di ustaas Moustapha Sall di nuyu ustaas Mouro Kanaji di nuyu tamit waa Fulbe TV di leen waxaale rek nag Ramadan Karim Ramadan Mubarak di ñaan yàlla fekkee nañ ko dugg nañ ci si bismillahi rahmaani rahim yal nañ ci génn ci alhamdulillah di ñaan yàlla lépp luñ ci jaamu yal nañu ko yàlla nangul lépp luñ ci saraxe yal nañu ko yàlla nangul lépp luñ ci ñaan tahajjud yi yal na ko yàlla nangu ca kéem na suñ borom toll te yàlla bu mu doon suñ mujjanteeli Ramadan di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi seetaan di ñu toppa yal na yàlla may la weeri koor yi jàmm di ñaanal tam waa Fulbe TV yi nga xam ne ñun ñu bokk jitaay bi di leen ñaanal yokkute bu rëy ma dal di bàyyi oustaz ñoom tamit ñu daal di nuyu. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf al anbiya'i wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain mbokk yi gannaaw bi sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu dellu siwaat nañ ci seen jotaayu taxaw daara di ci ànd ak Al Insan Foundation ci jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ di ko ànd ak yéen ñu ànd ceeg sunu mbokk al oustaz Mouro Kanaji ak soxna Ami ak waa Fulbe TV waaye di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñooy ànd ak ñun di ñu seetaan ci biir réew meeg biti réew yëpp fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu di leen wax Ramadan Mubarak di leen ndokkeel ci koor gi di leen ci baalu àq te di leen baal àq di ñaan suñu borom mu boole ñu baal te jéggal ñu may ñu kàttal luñ ko wooree lépp luñ ci def ci ak jaamu yàlla yàlla nangul ñu ko luñ ci juum ci ay rëcc yàlla jéggal ñu ko ci mbaaxam ak yërmandem te ñu teewee ko koor yi bare bari yu ànd ak wér ak tal ak xéwal ak sutura noonu la yéen nañoo di ziyaar ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg réew bi ci seen loxo bu dee ki jiite réew beeg ñi nga xam ne ñëpp ñoo jàppalante ak ñoom di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp di nuyu mboolem koo xam ne sunu kàddu yegg si na ci yow di lay ñaanal jàmm ak sutura ak tawfiq waaye di ko sàkku ci yéen incha allah xam naa bu ñu dellu see gën a yaatal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah oustaz kàddu yi rafet na ñu naa fay nuyoo yal na yàlla nangu ñaan yëpp nga dal di bàyyi oustaz Mouro moom tam mu dal di nuyoo ci wàllu mandi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wal aaqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa allah waliyu salihin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira mbe ala tentu subhanahu wa ta'ala man so me yalon ko atel jarta ka tentu wokola mbe salla kilama sallallahu alayhi wa sallam atame munna sabuñima annabiyo moti wokola mbe bade misilmol be konton na Gambia e bantala mo yalon ko e kanna nyim programme o nyim falo mbe konton na bake mbe tentula mbe jayila mbe
i kontonna fanan sunkar dimala sunkaro me yalon ko alhamdulillah mbe ala dan kannun komanto pour ala e maɓe ndafe a felenten bi ndunta kono mba kono alhamdulillah mo ala tentu balate mbe ala dan na fanan moɓe fo ala sen be mantaɓe ñin sunkaro ñin men dunta kono ten ala kana kenna sunkar labaŋote batol fanal men yalon ko ñanta kelaje ala sa be sonna ñanga ke keña ñama men diatata ala faŋoye kanna barol fanal be muta kelandi mi jano bulbala no bota je mbe banko ñaton ko kontonna mbe banko ñaton ko kontonna nala do kulal be mbe ala dan fana subhanahu wa ta'ala fa ala sa manta ben banko sambo ñinna mbe kafuñoma kontonna men keta Mustafa Sallati nim membe programme ñin kono anin sohna Amina ata memmo Insan Foundation la ñaton koti mbe duwala Insan Foundation fana fa ala se baraka bake je ila loña ñimma misilmeya e anin misilmol ye anin hadamadiŋole kamol kidimande alhamdulillah mbe Fulbe TV fanan kontonna bake mbe nin futata jandoro mbafala assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salaam wa rahmatullah oustaz di ñaan baraka bake di leen fàttali rek ne ñi jàkkaarloo yéen di leen jox programme bi ñooy waa Al Insan Foundation di leen indil waxtaan yi taxaw daara ak xewi jamono ki ngeen jàkkaarloo di Ami Mbub Caam di leen santaat rek di leen gërëm di leen waxaat rek Ramadan mubarak tey nag topic biñ nar a ici ñëpp xam nañ ne ñu ci weeri koor di weer wu sell di weer wu màgga di weer woo xam ne weeri nangu ñaan la weeri promotion tiyaabo la yiw yi yëpp ba tax na tey ci loolu la ñu dugga waxtaane ko ñëpp xam nañ ne weeri koor ñetti pàcc la ñetti fukki fan la fukki fan yi njëkkay fukki fan yi ci digga ay na fukki fan yi nga xam ne ñoom ñoo mujjee muy laylatul xadri léegi nag tey day fas yéene waxtaane njëriñ ñi nekk ci fukki fan yu njëkkay yan njëriñ moo fa nekk ak yan tiyaaboo ak lan la ci suñ borom digle si mee ko oustaz ñu ngi laajte fukki fan yi njëkk yi ñu dugg nii njëriñ yi ci nekk ak xéewal yeeg yooyu. alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon ñu nuyuwaat ñi nga xam ne ñëpp ñooy ànd ak ñun di ñu topp di ñaan sunu borom mu nangul ñu sunu koor nangul leen seenu koor mbokk yi xam ngeen ne yàlla ku bari lool yërmande la ci ñun looloo tax ñu ne koor yërmande la nit ki suy jaamu yàlla li nga xam ne mooy li normal mooy boo defee benn tiyaabo benn bu baax yàlla defal la ko fukk loolu mooy normal waaye yërmande yàlla fi muy feeñee ci biir koor ci fukki fan yu njëkk yi mooy boo defee benn mu fay la fukk bu koor ñëwee nag loolu daf koy dabul day dabul loolu nga xam ne mooy yërmande yooyu noonu loolu moo tax yërmande yooyu moo tax mu indil ñu ay xew-xew yoo xam ne saa bu ñëwee rek lu mu daan fay fukk léegi daf koy passé day fay lu gën a ëpp loolu noonu loolu daf caa bokk koor kon weeru koor weeru yërmande la yàlla wax ci alquran ne ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yéen ñi gëm yàlla farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo leen fi jiite woon lépp ngir lan mooy ngir ngeen am ragal yàlla loolu day dellu ci yërmande yàlla ji ndax bu ko neexoon loolu lépp duñu ko faramànjal duñu ko wax waaye ci biir yërmandem ci la ñu indilee li nga xamante ne nii mooy weeru koor mu doon weeru li nga xam ne mooy yërmande ji fi muy feeñe mooy nit ki doomu aadama xam ngeen ne léeg-léeg ay manqué yu bari daf koy dab léeg-léeg muy aajo di raxas xolam di raxas xelam bokk na ci fi muy feeñee mooy bu weeru koor duggsee rek yërmande Yàlla ji mooy yàlla day tëj bunti sawara yi ubbi bunti aljana loolu yërmande la yërmande la moom. waaw tënk seytaane yi mu ngoog. loolu. loolu yërmande la. waaw kon da nga gis ne automatiquement rek bu koor duggee da nga gis ne yërmande ji moom day daal di ànd ak moom. ak it yërmande ji
bokk na ci mooy bakkaar yi nga xam ne bis bu ne ñu ngi koy def yàlla ne man saama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi ku woor weeru koor te fekk la tax nga woor ko mooy gëm ne yàlla moo ko santaane ak sàkk tiyaabo nga def ko yàlla nee na ma jégal say bakkaar yi nga xam ne ñoo passé woon loolu yërmande tax ma def ko de kon da ngay gis ne foofu tamit yërmande ji daf fii feeñ waaye ànd ak loolu tamit ngir nga gën a xam yërmande ji mooy weeru koor bu duggee guddi gu jot am na ñoo xam ne waa sawara lañ woon yàlla daf leen di jëlee sawara yóbbu aljana ci période weeru koor bi ci biir weeru koor bi guddi gu jot nag loolu every night la every day ci biir weeru koor yi kon loolu day gën a firndeel li nga xam ne mooy yërmande ji yërmande koor gi waaye it bokk na ci lay gën a firndeel tamit yërmande ji mooy comme ni ma ko jiitalee jëf yi day gën a maanaam liñ la ciy fay day gën a yokk xam nga weeru koor balaa ba ñëw boo defee benn fukk lañ lay fay weeru koor bu ñëwee loolu léegi loolu dañ koy dabul macha allah ñaata lay toll yàlla xam allahu alam yàlla xam waaye it mu andi la ci biir weeru koor guddi goo xam ne moo gën junniy weer boo jaamu yàlla mooy laylatul xadar xam nga loolu yërmande tax yàlla andi ko yërmande su fekkoon ne yërmul ñi mën nañu bàyyi rek ñuy jaamu yàlla normal yi ku ci nekk looy jaamu nga xam ne lii nga am waaye mu defal la génn guddi goo xamante nii day tolloog ku jaamu yàlla junniy weer bi ñu koy calculer borom xam-xam yi ñu ne 80 years plus mën na ko tey am na ñu bëri ñu ci ñun ñoo xamante ni daanaka. oustaz suñ borom daraam ndawut. déedéet mu ngoog. daraam ndawut buy mais. daraam ndawut moo tax maa wax toujours ne moo jara sonnal. jeex na liggéeyam moo jara def. li ñuy wax borom doole la. waaw borom doole xamul ndànk. mu ngoog daraam yombut. ku ci nekk daraam am naka tuuti. mu ngoog ku ci nekk. jeex na day ñëw rek. waaw ñëw rek di joxe rek. waaw. ni ñuy sàkku di ko liggéeyal toujours rek. loolu rek moo am solo waaw. kon liggéeyal yàlla rek moom rek moo am solo kon yërmande ji yooyu yëpp dafay feeñ ci fural la say tiyaabo jéggal la say bàkkaar guddi gu jot ñu waroon a dem sawara mu ne diw dee xaaral ma yóbbu ko ca waa aljana ya mu ngoog tere la ci ñoom de event la de big event la ci ñoom waaw bu ñëwee rek danañ xam ne event ñu mën a boo xamante ni alhamdulilah ñun suñu mbir da ciy soppeeku ñi gën a baax la su jotee atmosphère bi mooy njëkk a soppeeku mu ngo environnement bi completely ci man suma yaay ñam yi sax dañoo neex ñam yi dañoo gën a neex dañuy gën a neex mu ngo xewal yi gën a bëri xewal yi gën a bëri waaye nag faaw mu neex nag parce que weer woo xam ne dañuy tëj bunti aljana maanaam kër gi neex gi dañ koy ubbi waaw tëj kër gu naqari gi loolu léppay neex dafa feeñ ba si ñam yi de mu nga kon léppay neex yàqkat yi ñu tënk leen wallahi boo xool environnement da nga yëg ne environnement bi am na lu xew waaw soppeeku na bokk la nan daan mel mu nga sa bopp déedéet loolu moom yaatal ba sa bopp rek waaw kon noo ngi taxaw gu foofu incha allah di jox Oustaz Moro bi ñu dellu si waatee incha allah mooy mu ñëw ak ñun si wàlli kàllaamay maan yi aja Oustaz bismillah alhamdulillahi rabbil alamin sohna Amina a barka baake la ñinen karo ñin me yakete nga kummata baake yo sunkaro munamo ala ñin tiltam folo la fisamante yalti yo sunkaro fan koto mu menti wala mu al imsak wala mu fammuto ita hadama dungo ita misilmo ni be sunding inyanta lonnal sungo nyun koto mu menti wala mu fammutote ibe fammutala kuwo ku nim misilmeya ya haramu yema misilmeya ma dandi ye sabawol bela fe wo fen fanan nim misilmeya ya dandi ya marala ye bulanoma yo Allah subhanahu wa ta'ala aya dal alquran kono ako ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ako atul mol men yalon ko alli mane ata alala alaye sunkaro farraya alkanne komen aya farraya
mantol kan ñame me yentol sabang mo folol men yentol sabang ñin duniya balwo kono aya farraya wol kanne aya farrayan kanne kaya farraya wol kan ñamen la'allakum adobato tattakuna fansaka alnya silanate woto nim momo lafita ala yela sungo muta yela sungo kana ke konko kensante fansa alnya silan tambindi ngabula noma alnya silan kumata bake alaka alnya silan ñini sunnal bulu subhanahu wa ta'ala woto nin kuma mbe o ñama nsakata nkana muta komen sungo mu konko muto da malate domoro ye fata domoro la ye fata mingola e kana fen domo e kana fen ming o da mantende bari ibe sufo worowlo ibe sufol be mutalale e kana kuke sufol la kana sufol barande kula mem mu alala jusubo kuwolte mem manke alala yamar kuwolte bari sufol barande kula kuol men yalon ko ala yamar walla la subhanahu wa ta'ala bajala no keta dro saja ko Allah subhanahu wa ta'ala kamen nyinin sunna bala nayo sorote bala dro saje sunkaro la nemo anala fisamante ya ana baraje ma faru ngoy ba sotola nyentil tam folo atamu nemo leti awwaluha rahma yo ala folo mu nemo leti abe kala nemo ti nyaade wala mo ite misilmo ala ke karandile ko e nyantale ye bala fa soto e bade misilmo liye kandu tumando bato nin sunte kere nin alaman sungo dande modol bi je wolte konkolonna modol bi je ala nema tawol man nema nyame yalon ko inana ta lonna munam konkote bar sa ala subhanahu wa ta'ala alfta hadama dum karandila kayitandila ko konko mu ñinati ñinam konko to wala mu kabrin somanda ibota suro le man domoro ke fasunte wato konko ye muta mindo ye muta e sulata kuwol men la ni dia kuwol to ye betuje e ba jala ko sayin ita fanam be bala fa sotla fuarol yen modol bi je ala ne matawol man ne ma nyame yalon ko nin sunte keri woltalo na mune famu konko to bar alaka misil mol karande konko la nyin kam ma ni konko long yalo mune be konko koma isajo ko isa bala fa sotono konko toliye ye makoy wam kilinde fulan jaw fana ite hadama dingo ala ke karande ko ko hadama diya atamu menti wala mu nyinti ko amanke ko wato wati ikono nyanta tarra farine wato dol fana nyanta konko fana kalamta la le nyante fan konkon dal wala na nyin sankartan nim flobe kono ala karkilin tombo njaayo ke konko karoti atil bulola nin fularo sita dro molye min nyin kama asake wo fana sekete nemati nemo me yalon ko ala subhanahu wa ta'ala karwo kari niya barakendo baraje abe jola barajo menna niya bara nyin sunkaro kono ba dabul leyen wala nyin kama pour nyin kama ila baro mam futa damen ala sela barol futandije a sela fi samante ya futandije a se suti andala a sati na fanan ye jamfa alala yankan katolla kantum kila sallallahu alaihi wasallam ya fako nin sunkaro lota dron alaka jahannaba bundal soron aka arjana bundal yele shaytano me yalon ko abe hadama dungol marsa kan ke bondi ila kukende barol kan ke bonde alabatu kuwal kan ke jamfande kenin ala kuyandi ke jamfande kukendolla alaka o shaytano nyintala ya kada sunkaro kono pour nyin kama momo ise ikana ise tankano shaytan na marsalora nyamen nyin kama isela alabatu kuwal keno anyama e bajala ni wakata do be mu ite ne molate ala chamsle dite pour nyin kama ise arjana sotono subhanahu wa ta'ala alma ala mbeka arjana dinota wato nin kuma be o nyama sunkaro mu ne molate ala nyin folol mu ne molate yo ninga ka nyama e bajala ko ala be manta bennale subhanahu wa ta'ala nyin kam ma sem blandi ala jongol kono jongol men yalon koy sunta ala dunyate la sungola ay e jo arjanola kanto sungo mu fennati me yalon ko adiyata ala e bake warna kila fala hadiso to ako hadama dungo ala ko hadama dungo ka fe wo fe mbara e ka bare fangole bar sungo e ka waka tele ako ando telephone be sunna jola subhanahu wa ta'ala wato alma ala en be jonna sungo bara jola alma ala fammuto sonande mbulo kono ñun sunkaro kono bala dan na fanam fa ala sembula ala kamforo ya jongol kono jongol men yalon ko ke ngafnyo ma Mustafa ya fajanne ko suto
mool men yalan ko e ñanta kela arja jahannaba diŋol lati ala be kamforo yala ke bondi jahannaba di yato sunkaro suuto keke arjana diŋol ta alma ala mbe bulawo mool kono subhanahu wa ta'ala mbe ala danna subhanahu wa ta'ala fo sunkaro ñi nga foloje ñamen alma nga temoje alma nga labaŋo ñim fananje wa sallallahu wa sallim ala nabina muhammad baraka bake oustaz waxtaan bi am na solo ñu ngi dégg bu baax ñuy waxati rek ba tey ñu des ci weeri koor xéewal yu bari yi nga xam ne moo ci nekk ba tax na man foog naa ne weeri koor bunte yi xéewal yi dafa ubbeeku ba ci nit ñi parce que am sax duy jafe ci weeri koor may laajte nag ñu amoon question yoo laajte oustaz lan nga xam ne moo mun a yàq koor ak li nga xam ne moo mun a defal koor lan nga xam ne boo ko defee sa or mun na cee yàqu yan ak yan nga mun a ciblé. waaw koor ak jaamu yàlla la goo xam ne ki ciy dugg war naa góorgóorlu ba xam yan àtte moo ci nekk lan mooy condition yi lan moo koy defar lan moo koy yàq bokk na ci li nga xam ne dana yàq koor la ci gën a fës mooy nit ki tey lekk mbaamu naan loolu day yàq koor wala boog mu sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor loolu day yàq koor ak mu def yoo xamante ne nii naka sudul noonu la léeg-léeg ci ay wax yoo xam ne bàkkaar la koy jural loolu mën naa yàq koor kon ak sàcca waaw yooyu yëpp am na xam ne ragaluñ dara weeru koor gi dañoo dem marché waaw di sàcca surtout si taay bi wanteer bi waaw mu nga waaw sàcc moom sàcc moom nit ñi ragaluñ dara de sàcc moom duñu mën a wax ne day yàq koor waaye yàqul ko sax non sàcc yàqul koor waaye problème bi mooy problème bi fi mu nekk mooy ki woor waaw du sàcc am na ñoo xam ne dañuy fàtte dañ ori ut sax loolu mooy wax ji maanaam ki woor xam nga léeg-léeg nit mën naa woor def bàkkaar boo xam ne sa bàkkaar mu ngi fa xañ na koor mu ngi fa waaye sa bàkkaar mu ngi fa de sa bàkkaar mu ngi fa kon du ñu wax ne waxuñ maanaam jëmmi sàcc ci boppam day yàq koor waaye sa koor ni mu la war a fànqalee bàkkaar au lieu que mu defal la ko léegi yow da nga yokkal sa bopp bàkkaar xam nga wax nañ fi ne léegi boo defee lu baax yàlla daf koy ful mu gën a bëri naka noonu biir koor tamit boo ci sàccee boo ko rek nga sàcc ci koor de déedéet bàkkaaru koor su fekkee ne ten la ci biti biir koor soo ci sàccee soo moytu junni la 1000 wala boog million bàkkaar la loolu nag foofu ñu bàyyi xel mooy tamit waaw loolu moom kay lu ne ngay gis wala boog nga gis ñoo xam ne dañuy tëppen si nit ñi du ko ci biir kër nit ñi di def nangam ma laaj la dara te ñu ko doon waxtaanee keroog lan nga xam ci jula yi nga xam ne time weeri koor la ñoo yokka price yi lekka yi man loolu daf ma jaaxal parce que imagine démb rek benn saako lu ñoom 1002 xaw ma 1003 waaw loo xamante ne bu weeri koor amut dafa wàcca pour lan weeri koor bi nga xam ne weeri ngëneel la weeri ut tiyaabu la ci leen jula yi di gën a mun a yokka seen price yi nga xam ne nit ñi dañoo dund te time boobu la ko nit ñi gën a soxla na nit ñi ngay xiif suba ba guddi ñu ngay xiif ñu war a dog tey jii nii nga jël dund bi égal ko ba nga xamante dafa métti ci ñi néew doole ñëpp waaw am na ñoo xam ne mën nañ ko laal waaw xam nga loolu yëpp day dellu si léeg-léeg ñàkk yërmande ak yëg-yëg ndax weeru koor su dugusee dafa war a def ci nit ki mu am yërmande ci ay mbokkam comme ni ko oustaz waxee léegi am na ñoo xam ne su fekkoon ne du koor duñ xam luy xiif duñ xam luy mar wallaahi nag yàlla indi na koor yow dañ ci war a yëgee ne kon ndekete xiif ak mar ni méttee am na ñoo xam ne at mi yëpp niñ ko bëggee manewuñ ko noonu dañuy góorgóorlu rek di muñ di def ndànk-ndànk kon loolu daf laa war a gën a poussé ngay dimbali ñi nga xam ne ñoo ko aajoo di yombal sa kéemtalaay kàttan waxuñ nit ki na loro déedéet waaye xoolal loo xam ne yow da nga ci jëriñu waaye keneen tamit du loro su boobaa man ngaa jaayee li nga xamante ne moom nga daan jaayee te fekk du la lor ba noppi tamit bokk na ci li ci gën a
yokk nga xam ne day tax nit ki di bàyyi xel ay mbokkam mooy génne sarax ci biir weeru koor dañ ko bëgg lool mu doon tiyaabu ju rëy am na ñoo xam ne sax dañuy dàkk weeru koor pour di ci génne seeni azaka loolu ngir lan ngir tiyaabu ji nga xam ne moo ci nekk ak joxe ñam moo tax ñi dàkk weeru koor di ci génne azaka yeeg sarax yi pour tiyaabu ji gën a bari kon su ci àggee da ngaa war a yëg ne weeru ndimbalante ci lañ nekk weeru yërmande ci lañ nekk weeru tabe weeru joxe du weer woo xam ne da nga naan xaaral ma profité ci pour mën cee yokk price yi pour mën a dajale xaalis waaye nit ki dafa war doon weeru tabe ci yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku tabee woon la daf mënoon a joxe waaye dañ ne su weeru koor ñëwaan lu mu tabe woon rek daf koy xeeb ci lay gën a mën a joxe ba nga jàpp ne xanaa kii moom du jeexal day joxe rek kon weeru yërmande la lépp loo xam ne wóor na la ne boo ko jaayee lii da nga ci génn da nga ci am profit génn ca jarul yokk li ngay am profit bu ngay am nga xam ne profit bu yem la yàlla def ci barke moo gën nga am profit bu bëri te yàlla def ci barke parce que li am solo li ñuy wax mooy barkeel moo gën bari la nit ke mën ngaa dajale lu bari yàlla xëy rek sàng ko mu ngoog mën naa xëy réer na wala boog anam ñu ne safara jaar na fi wala boog naka affaire bi yàqu na yooyu yëpp léeg-léeg la koy waral mooy ñàkk barkeel léeg-léeg it mën naa doon nattu yàlla boo xam ne dañoo di la nattu boo xam yooyu yëpp mën na ci nekk waaye ala kulli xaalin weer la doon boo xam ne nit ki daf ci war a jàng yërmande li nga xam ne mooy yërmande jàng ci dimbalante te xam ne xiif ak mar métti na ci ñëpp de te moom li muy saf leen la moom ku ko ñam ku nekk da nga xam ne lii mooy lay saf li muy saf loolu lay saf ci keneen te imagine koo xam ne moom yàlla def na wërsëgam yaatuwul lool at mi yëpp noonu lay dundee léeg-léeg mën na nekk su añee du reer wala su reeree du ndékki wala su ndékkee du añ loolu lay dund at mi weeru koor ñëw nag nga war a yëg ne nekkete am na ñoo xam ne lii mooy seen dund ci àdduna kon su boobaa nga gën di xalaat nag yàlla mi la defal xéwal nga xam ne yow boo xiifee koor a tax nga xiif boo xamee luy xiif yàlla jox na la ci teraanga loo xam ne koor gi donc moo tax nga xam luy xiif ak luy mar mais su fekkee ne du koor doo xam luy xiif doo xam luy mar parce que yàlla jox na la teraanga ju doy sëkk kon loolu nga sant ci yàlla dimbandikoo ko waaye dimbali ci ñi nga xamante ne mooy jaamu yàlla yi te xam ne jël leen ci li ma leen jox mu ngoog jeex na wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii joxe leen ci li nga xam ne dañ leen ko jox mu doon dénkaane boo gisee yàlla li ma wax sax mooy mustaxlafiina fii dafa am ci ñu ngeen ko wuutu dafa am ci loxol kum jógee ñëw ci yow day jógewaat ci yow demaat ci yeneen loxo kon am saxul fenn balaa nga ko am dafa am ci loxol kum jógee ñëw ci yow te day jógewaat ci yow demaat ci ñeneen mu ngoog boo ci defatee la war moo tax li may dénk foofu ñi nga xam ne yàlla defal na leen xéwal mooy ku ci nekk na góorgóorlu bu baax lépp loo man ci li nga ci li nga am jaamu ci yàlla dama dégg benn nettali boo xam ne bu jar a bàyyi xel la waaye dafa génn àdduna fekk yàlla daf ko defaloon xéwal lool mu bëri alal lool biñ dajee ñu doon miraas alal ja ak yooyu noonu ñu ne doom yi ak mbokk yi léegi da ngeen cee génne loo xam ne dañ koy def sadaqa jaariya bi maanaam génne leen ko ñi gasal ko ci teen wala boog ñu defaral ko ci boxool wala boog ñu tabaxal ko ci daara pour teeba ji di ko fekki am kenn ci doom yi ku ne man d'accord ma waaw ñu laaj keneen am keneen ci doom ñi mu ne kuy dund defal boppam lu baax ñun duñ ko defal lu baax imagine waaye li wax dëgg la de waaw mu ne kii dund alalam ñi defal ci boppam lu baax ñun duñ ko ci defal lu baax xam nga loolu maanaam réalité la boo xamante ne ni ku nekk da nga ko war a bàyyi xel parce que li nga fi bàyyi ñi ngi koy bàyyi teg seen loxo xamoon nu ñu mel léeg-léeg sax mën nañ ko jël lépp li muy wax lu ci bëri lebal ma la wax. mu ngoog lebal ma ndax moo xam ne ne jaam ñi moom moo leen moom. ba noppi yow li nga koy lebal moo la ko jox sax. moo la ko jox wallaahi azim nga xam ne kooku namut lebal. moo la ko jox de. kooku pour dimbale la mu ngoog nag ko ëppale fuuf bu la ne lebal ma.
xam nga ne kooku jublu moom da nga moom dafa ëppalante wut ak yow. wallaahi du sa morom ëppalante li nga yor moo la ko jox. bu leen ne lewal ma dafa la bëgg dimbale rek. wallaahi daf la bëgg dimbale. dafa la bëgg dimbale. moo tax man dha alladi yuqridu allaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu adaafan kasiira. yàlla mu ne kenn mooy lebal yàlla bor bu rafet. wallaahi. yàlla ne mu fulal la ko ful bu bari. moo tax kenn ci saxaaba yi ku muusoon la. Abu Dahda bi aay bi wàccee yàlla ne kan moo koy lebal bor bu rafet dafa ñëw ci yonent ne ko yàlla dafa bëgg ñu lebal ko mu ne ko waaw mu ne ko man de am naa laan boo xam ne 600 tàndarma ñu ci biir imagine laan boobu ñaata mètre square la 600 ci ay garabu tàndarma ñu ci biir yoo xam ne yëpp a ngi meññi tool bi dañ ko fens mu ne ko tool bi lebal naa ko yàlla. macha allah. lebal naa ko yàlla daal di fa jógee dem ba ca buntu tool ba fekk soxna saak njaboot gi ñu ngi ci biir tool ba mu ne leen ne soxna si mu ne ko génnal tool bi lebal naa ko yàlla de. macha allah. tool bi lebal naa ko yàlla soxna si macha allah mu doon soxna soo xam ne moom ku bëgg yàlla la. mel ni soxna Ami mooy tamit. waaw mu ne ko ne kii nga lebal de. juumoo de waaw ki nga lebal lii juumoo de ba doon kenn mu ne ko ni yaay fii rek la ñu am yow nooy joxe tool bi yëpp noo koy joxe xanaa nga xaaj ko sax wala bokk waaye ñoom dañu xam li ñu def lan la ci la ko ne ki nga lebal nii yow am nga profit daal di génn ak njaboot gi ndeysaan kon moo tax balaa mu ñëw rek ñu ne ko ne rabi xal ba yow aba yaxya sa jaay mi nga jaay nii de am nga ci profit boo xam ne yàlla doo nga xam lu mu doon kon nañuy yër waaw nañuy lebal yàlla tey jàng yërmande ci biir koor gi lu am solo la waaw lu am solo la kon loolu daal nañ koy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax di bàyyi xel bu baax a baax a baax di ñaan sunu borom mu nooyalal ñu xol yi te sotti ay yërmandeem ci ñun ñëpp te nangul ñu sunu koor te jégal ñu sunuy njuum te rëcc incha allah xam naa dañuy taxaw gum foofu incha allah buñ ñëwee daal di nuyoo rek incha allah daal di tàggatoo asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillah Moustapha a barka bake a barka sohna Amina la ñinin karo fanan kumata bake wala mo sunkaro muna mo barol men yalon ko niya kadro ila sun katinya alhamdulillahi rabbil alamin mbadi misil molu ñanta ñillon nal ko sunkaro atamu karleti me yalon ko fisamante ya karolamu andu nga soto mandiya sango kono sinya kilin dammalam yo andu tiltan sabalamu wala tilmuwan nin kononto yo woto nin kumembe o nyama mbesen hakilotu nga sunkaro nyin kana son sunkaro eta ay lo faye bang mam fisamante ya soto sunkaro nyin kono barin nse tara kuwol ke kan kuwol men yalon koy benno sunguti nyalo omo hakilinta ya balate omo fennati fana me yalon ko miral balya ba nin hamedo ya ba ko sunkaro mu karlete me yalon ko sinya kilin na musan kono woto ni wonata ite nyante fam mutalale kuwo ku ala ya la nyine ala lafta la bula noma pour nyin kamay safi samante ya soto bari kana fo barajol abe wol kono ko mbadi ma Mustafa Jabi nyamen ko ni yeddomoro ke walla yemin sunkaro tirbulo kono andu itawtale a dobi je wasa domoro ke atra nyinata o manke kasiti ba ni tawta yeddomoro ke yemin walla ni dia ko wol men yalon ko ala ya haramu yema membe ko inila muso e nyoje sunkaro kono wolbe mu ko sunkaro tirbulo kono wolbe mu kulete me yalon ko ka sungoti nyala yo bari barol dol fanal bije men yalon ko ka sungol lanjuro yalon feŋo ka tiñala ka lanjuro bimana suŋola lanjuro feŋol wala mu daji kanta yakuwol meŋ be ko faniya foolu suñarolu yo aniŋ toñindirolu aniŋ kuwol men yalon ko i manke misilmeya la yamarote kabula wol nooma yo aniŋ ka wandi musol kacañoya aniŋ ka wandi musol jibe wol be mi fennete me yalon ko ise mola suŋol lan jurnol hanni mati ñabari sa lan jurnol yo woto mbesen hakkiloto wo sifato salum fanan ko sunkaro mu karlete me yalon ko
ala yake alabatu sanjan karolati ne barajo baraje aka dabul le barabe wala nyama fana ne junubo baraje junubo fana ka dabul la ko barajo ka dabul nyame woto nen kuma be nyama be sen hakilotu baba bake be sen hakilotu baba bake sungo mu fenneti me alon ko ala nya silam drong ala be sularin walla je ha na sungo nam fam bal domorola atra ala nya silam mantra na jikoto na sungo man nafa soto ala yade subhanahu wa ta'ala kam nyini je wala mo ala nya silam woton sakata nga kata nga silang ala nya bake ngam fonyo daji kanta yakol sohna amina idula fanam fo me yalon ko je kumata bake nin sunkaro sita mol bi je men yalon ko ibe marrim fengol mella bi mana men yalon ko ibe business wala ibe fengol wafika e ka fengol ta ke da ko lande ila price o man futa da men ka keje wa mu kulate me yalon ko mbe sa jibe doro amam betea fengol price o menti sunkaro ko sunkaro mo fennete me yalon ko niya ye fewo fem baraje ku kendo to ala ka dabulle hanni atano ibe danno karkilo damal hanna atano ibe dalas kilena bondla je wala $5 wala $10 ila price o nyinna wala bete ata dina dalas kilena la faje wala $5 la faje wala $10 la faje wala men siata wata sunkaro mo karolte me yalon ko na sita momo nyante la fanka dal lay kelale jannabe fala ifana sa fen soto je baraji ma faru to sa fen soto je ala la dunya ko to sa fen soto je fi samanta yato bari ndolka ke Kenya nyama me yalon ko akaw ko yata bak nin sunkaro nata dron momo fe ibe me wafika ya la fa e kamera ko nim ndol mal la fi barajo la andum barajo mo nyanda nyini nalde kandu atele musila fandote alkiyam lolon sini morning nyi nyatita alkiyam lolon sini morning sidfantita alkiyam lolon sini morning daraja tita alkiyama lolun sini morning na full tita alkiyama lolun sini barajo ina wol bitaje woto fewo fen na sela barajo la fa nga kato la fa nyin sunkaro kon mo malum fa nyin sunkaro men ba kono tan alma alayhim ma benda jama fe bal mo malum fatel be kala na sunkar la bonte ban fatel kelat alma alaya kenne na sunkar akana ken na sunkar la bonte ate kola nga sunkar jama sun bare mbesen hakilotu jeto ñing sunkaro mu karlete me alon ko asoto mandia dol serun dol ya mabe ñinan wolma mabe ni ajen dol fana ya mabe ala la fisamante yalla bara manke nga kula ke ala e me atna ala en kanu fay mabe ndafe men fanal ma mabe amanke ko e kula ke ala la me yatina ala e bala me mabe ndi sunkaro ñefe bara ala e walla wato sitata ay dol mel fanal mabe ndafe ay dol le so afisamante yanyina woton kana so fisamante yanyin nin ala fi samante ya dila kana fay amuta yeta soto je wala mu kuma kamate mbemel lala Mustafa la kuma kamanyin kan sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad be ala dan fana subhanahu wa ta'ala fo programo nyin ala se baraka keje foundation on al insan foundation ala se baraka keje mbe salon ko insan foundation on abe lori misilmi alay abe lori misilmolle abe lori fuarolle abe lori fanan fentangol le abe lorin dulal le fana men yalon ko be sularin de ma rola be sularin ma koy rol surtout ñun sunkaro kono nadiata ala ñing fenken nala to don jumana la mbe talaro do kala fuarol te ma men yalon ko soto ka kole bulo kono ñun sunkaro kono pour la balu kol woto nim mo yalon ko fembe bulo kono andu yenyi insan foundation ñi long du kara nge dani ye soto ye fewo fen soto adoyata siata yakeje nyin kama nsa sambadula to anyanta tala damel to nsa di molla men fam yalon ko be sular ngala yo mbe amina fanan tentula bake sohna amina ala nyaton ka kendo ko ta nala ngani ya kendo nyin koto kabra nyim foundation on nyin lo ayatola insan na bawo al insan wala mu hadama dingote nyin kama pour ka hadama di ya kidimandi nin ala la dunyo kan ka dino kidimandi ka misilmiya kidimandi woto mba tentula bake mba jayra mbe ala dan na simala ni jat kendala ni momo ba fe nyun ko wol kono mbe ala dan fana subhanahu wa ta'ala fa foundation on ala se baraka bake je surtout sunkaro nyim fana kono ala se soto sonandi nyin kam se diro keno ko laftala nyamen wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad mbe camera woman fana kontonna anin Fulbe TV wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Oustaz Moustapha yow tamit dal di sànni tuuti ci alhamdulillah
li ñu tëjee rek mooy weer a ngi ne woo xam ne weeru yërmande la te képp ku bëgg yërmande yàlla la ngay jiital mooy tuubal ci say bàkkaar bari looy jaamu yàlla bari looy jàng alquranul karim ci weer wi di ko tudd waaye tamit del dimbale ñi nga xamante ne ni ñooy doomu aadama yi ndax comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxee arrahimuuna yarhamuhum arrahman ñi nga xam ne ñooy yërëme yàlla daf leen di yërëm irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama mu ne yërëm leen ñi ci suuf su boobaa ka ca asamaan dana leen yërëm kon yàlla ñi muy yërëm mooy ñi nga xam ne ñooy yërëmaate kon yàlla na yàlla def weeru koor yi mu nekk weeru yërmande ak yokkute ak xéwal ci ñun lépp luñ ko ci jaamu yàlla nañu ko yàlla nangul luñ ci juum yàlla nañu ko jéggal te yërëm ñu defal ñu ko weeru barke yàlla na yàlla barkeel njaboot gi yëpp yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi defal ko mboolem réew jullit gi di ñaan sunu borom yi niñ ko teewee ren yàlla nañ ko teewee noonu déwén ci mbaaxu yàlla ak kàttanam ak yërmandem kon ñoo ngi teg sunu baaraam foofu incha allah di leen jox dox daje incha allah ci benn jotaay bu ci yàlla andee wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Oustaz kàddu yi rafet na tey Al Insaan Foundation programme baa ngi noonu li duuf ci nag bi yëpp xëjut ci cin li waxtu dañoo bëgg a gën a yaatal gën a guddal waaye waxtu wi duñu ko may ba tax na tey ñu ngi leen indiloon rek weeri koor bi comme fukki fan yu njëkk yi lan la ci suñ borom diggee muy fukki fan yi yërmande tey foofu lañ nekkoon ñoom oustaz wax nañ ci lu am solo ba tey rek di fàttali suñ mbokk yi ñoo toppale ñu ngi ci weeri koor Ramadan Karim Ramadan Mubarak di ñaan yàlla mu may ñu ci barke bi sawal ñu ci lu bëree bari ndax weeri barke la weeri xéewal la weeri tuub la weeri ñaan la yal nañu yàlla tibbal ci mboolem xéewal yi ne ci weer wi jox ñu ci bañ doyal yàlla sotti ñu ci xaalis buñ mun a joxe nag ndax joxe weeri joxe la jëf jël la yal nañu yàlla wàcceel ci xéewal yi bu baax a baax ba nga xam ne dinañ ci mun a joxe bu baax a baax ci mbaaxi yàlla mi nga xam ne moom du jeexal lam yor du jeex yal nañu yàlla tibbal ca magasinam ya di leen waxaat rek ne Al Insaan Foundation la woon ñoo àndoon ak yéen ci waxtaani ànda taxawu daara ak xewi jamono di leen joxaat dig daje beneen ajuma insha allahu ci waxtu wi ci jaanoo yéen ñi di amee mbub jaam jërë ngeen jëf وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير إحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير